ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. إن النعمة موصول بسكر والسكر متحلق بالمزيد وهما مقرونان في قرن ولا ينقطع المزيد من الله عز وجل حتى ينقطع السكر من الحمد. الحمد لله. أفضل الصدقة أن يتعلم المرء المسلم علما ثم يعلمه الأخو مسلم. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen ndokkel gi gën ci ndokkel yi waaye nag di leen ko ndokkelee ci weer wi gën ci weer yi muy weeru Ramadan di weeru lakkukaay bàkkaar yi. kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkel ci weer wi di jël suñu nuyoo teg ko suñu bunt ci jumaa ji al imam mu joxal ñu ko bépp mag moo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di la ñaanal yàlla yal na yàlla gën a dëgëral sa taxawaay yal na yàlla may leen wér yàggal leen fi suñ kanam bañ gunge ñi ba ci kanam a kanam ci barke alquran. waaye duñ mën a ñàkk nuyu it waa jataay bi nga xam ne ala kulli xaalin buñ na daara ji ñiy déglu bari na lool waaye ñi teew daanaka dëgg ñooy jëmmi daara ji ndax dañuy wax olof day wax ne képp koo xam ne yaa ngi wax ja la nga ci jublu mooy ngir ki la déglu mën a jëriñu. boo demee ba amatoo ku la déglu daanaka wax ja du matatu ko. kon nag ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci jataay bi ak ci toogaay bu sell bi ak dal. ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yi nit lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy xam-xam mu néew mu bari yal na yàlla barkeel ko sotti ko suñ jëmm yi mu nekk njëriñ ci barki alquran. ñi njëkkanteeg waxtu wi rek tey mel na ni daara ji ñëwaat na ak beneen xarxanam ci beneen doomu daara ji ñu koy wax Baye Murtada Mbay. daara ji miin na ko dëgg la bi koor gi ñu commencé ba léegi nag amaguñ darsum waaye yitte jamono la rek ak xat-xat waaye ala kulli xaal ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu. di jëmm joo xam ne ku ko xam ci xam-xam rek nga ko xam comme ni ma ko seedee ci yeneen mbokk yi fi jaar nga xam ne seede la yoo xam ne du seede ngir bakkan waaye dañ koo seede ngir gis ko ci ñoom. kon jëmm la joo xam ne képp ku ko xam yaakaar naa ci xam-xam nga ko xam jàng ak jàngale ak liggéey. kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax sa teewaay di wax ne it boroom xam-xam la ndax yaakaar naa képp ku ne ci dëkk bi ak biti dëkk bi xam nga Murtada Mbay ndax saa soo déggee kàddoom mën naa ne ci jataay xam-xam yi nga ko déggee waaye du wut jëmm joo xam ne ñaare nga koy faral di ko gis ci jataay mbedd yi sax amaana bariwut te loolu day tegtale boroom xam-xam. kon ñu ngi koy ziar baax di ko ndokkeel di ko présenté pour jaamu yàlla yi ci biti yëpp xam naa ñii ci biti moom xam nañ jëmm ji toog waaye amaana am na ku ne ci biti tey mu ngi taaxeerlu di déglu ba xam tey kan ma war a waxtaan ndax damay génn léegi-léegi ñi may laaj na ma tey darsi moom kan ma war a waxtaan. kon loolu da ciy baax balaa waxtaan wi di commencé ñi présenté ko képp kuy déglu xam ne kii mooy war a waxtaan nga jagalaat sa toogaay. kon ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax Baye Murtada yal na yàlla defal la tawféex lépp loo fi bëgg a jotal ci xam-xam yal na yàlla yombal ko ci yow ba joxe gi yomb la lool te boo ko joxee ñu koy dégg yal na yàlla may leen ci dégg ak topp ci barki alquran. bismillah. alhamdulillah
الحمد مطلقا لسات الباري ثم سلام على المختار بسر الوجود مركز أسرار زر سؤون مجمع أنوار الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نيجي sant Yàlla bu baax ci weer bi nga xam ne mooy weeru koor ndax xam neen ne weeru koor mooy weer bi nga xam ne bàkkaar yëpp moo leen di lakk képp koo xam ne xam nga bàkkaar bu weeru koor bi ñëwee santal yàlla ndem weer bi fekk na la fi ndax bépp bàkkaar boo xam ne amoon nga ko weer bi moom boo ci taxawee temm ni ko yàlla diglee sa bàkkaar yëpp yàlla dana ko lakk kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax damay wax toujours ma ne weeru koor jar na di ñaan yàlla di ko fekkee yu bëree bëri nag ndax weer la boo xam ne yàlla ci boppam moom moo jóg digal ko jaam yi mënoon naa jaarale ne taalibe bi ak sëriñ bi waaye jaarut foofu mënoon naa jaarale ne imaam bi ak naayib bi mais jaarut foofu dafa ñëw wane ne yaa ayyuhaa llaziina aamanuu kutiba aleykum siyaam kama kutiba alal laziina min qablikum ñu ne ko lu tax mu ne la'allakum tattaquun moom moo jël responsabilité boppam moom yàlla nee na man de lii maa ko dogal ci yéen waaye nag dogaluma ko ci yéen rek ndax am na ñoo xam ne ñoo leen fi jiitu woon dogaloon naa ko ci ñoom yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi nekk dogal naa ko ci yéen képp koo xam ne defee nga ko comme ñu leen ni ñu ko defee woon lépp loo xam ne tere naa ko nga bàyyi ko lépp loo xam ne santaane naa ko nga def ko kon kay sa bàkkaar yëpp dinaa ko lakk ndax awalu raxma la awsatuhu maxfira wa aaxiru xeq min an naar comme njëlbeen li moom yërmande la waaye digg bi njéggal la waaye nag mujj mooy lan mooy goreel jaam ci safara kon lépp loo xam ne nit jaam bi mu ngi koy def war na cee taxaw temm ñu ngi sant waay daara ji bu baax di sant imaam bi nga xam ne moo ñu xubbil lii muy suñ baay Alaaji Ablaay ñu ko sant di ko gërëm bu baax di sant ki nga xam ne mooy borom dëkk bi te mooy Alaaji Kaatim Touré ñu koy sant ci lii nga xam ne moom dëkkam bi liñ ci nekk di def nii képp ku nekk ku xam dëkk ku nekk rek borom dëkk bu nekk rek bëgg nga ñu koy def sa dëkk kon moom itam ala kulli haal ñu ngi koy sant bu baax da ko wax ne am na ndam ndax ndaw yu mel nii ku ko am ci dëkk rek foo toll rek mën ngay puukar kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam di ko gërëm ci dëkkam bi ñu ngi sant ki nga xam ne mooy suñu xalifa ñun ñëpp da Baye Daam Touré ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm ndax moom itam bu ko neexee yëkkati loxoom puukare ne man maa jiite ñi ñëpp te ñii ma jiite ñii mbooloo moo xam ne leen ay qualité leen wax dëgg yàlla ñun xam ne ne Kër Ngatan fii lépp loo xam ne mu ngi fee ballee ci xam-xam suñ mag ñi baax ñii ñooñu ko fàggul ndax bu taxuloon ne ñun duñ mën a toog fii bay waxtaan ci diina te sallallahu alayhi wa sallam nii la ko daan diglee kon ala kulli haal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye dëkk bi yëpp nag waaye nag ji sant waaye jotaay bi ci njiital imaam Misor Touré ndax wax dëgg yàlla lii nii bu xamee ci moom la ñun xam ne ne lii ñun yàgg neen fi te lii amut fi kon nag lu mosta am gën a ko fi indi kon ñu ngi ko sant bu baax di ko ci gërëm di wax ne naafale yi ñiy dégg nii ci jumaa ji neex nañu trop wax dëgg yàlla Ablaay mii xam nga ne foo gis imaam Mansour mii gis ko fa ñoom ñaar ñii jar nañu njukkal bu baax ndax ñu ngi taxaw temm ci diina ji ci tariixa bi ci lépp la kon ala kulli haal ñu ngi leen di sant yin di leen gërëm bu baax nag di sant ki nga xam ni itam mooy jiite naafale gi mooy Mouhamed Thiam ndax Mouhamed Thiam mi man de ndaw la de waaye ñu ngi ko ñaan yàlla bu baax yàlla def ko mag ndax wax dëgg yàlla ndaw bu baaxee jar na ñaanal ndaw su baaxul sax jar na ñaanal waxuma la nag ki baax te jublu lu baax kon jar na ñaanal bu baax ndax naafale yi mooy naafale yi ñëpp a ngi koy seede di wax ne kii alquran ji mooy tëri neex na trop ala kulli haal kon te wér na te fasaana kon kooku ñu ngi ko ñaanal yàlla moom itam bu baax muy Mouhamed Thiam yàlla guddal fanam te may ko wér
ñi ngi sant yëpp gërëm ñëpp rek di wax ni Assane Mbaye mii nga xam ne mooy directeur bi moom itam ala kulli haal ñu ngi ko sant bu baax di ko gërëm ndax lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy wax fii nii ci jumaa ji ñu ngi koy gisee ci moom te loolu am na solo ndax waxuñ ko rek mu sànni dem ndax suñ ko waxee ñi ngi ko capté di ko sànni ci réseau ñëpp da ko gis da ko dégg di si jëriñu loolu wax dëgg yàlla nag kooku moom xëyoon na njukkal moom itam ñu ngi koy njukkal bu baax di ko siyaar di siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ne moom itam borom xam-xam la ñun yàgg neen ci man moom yàgg nañ ci daara man moom waaw yàgg nañ ci daara ala kulli haal ma ko daan téxeel moom itam wax dëgg yàlla moom itam ku jàmbaar la ku bëgg a xam-xam la kon ñi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di sant waaye daara ji ndax lii ngeen di def nii wax dëgg yàlla ñun kontaan nañ ci bu baax di wax rek ne comme ci koor leen ne te heure bi mu ngi dem ñi njëkkante heure bi rek bu dee benn xadis sax ñi wax ko fi ala kulli haal di sant yàlla bu baax rek di wax rek ne yonent yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla wax jaarale ko ci moom waxoon na ne isaa jaa ramadan futiha abwaabu janna wa uriqa abwaabu naar wa sulsilati sayatin sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa wax mu ne isaa jaa bu dikkee lan mooy dikk koor bu ñëwee futiha abwaabu janna yàlla dafay hubbi buntu xajana yi waaye nag buntu xajana yi suñ ko hubbee du ci xam waaye nag wa uliqal abwaabu naar dafay tëj buntu safara yi waaye nag wa sulsile sayaatini dafay tënk seytaane ba seytaane du mën a def di jax-jaxal nit ñi loolu seytaane bi nga xam ne moom boo daan def lu bon moom moo lay gën a ñëw di la yokkal loolu pour nga def lu bon seytaane boo xam ne boo nexee toog di def lu baax moom moo laa ñëw da la xiir pour nga def lu bon seytaane boobu da nga koy tënk suñ tënkee seytaane boobu nag xubbi buntu xajana yi tëj buntu safara yi foofu loolu wax dëgg yàlla nag def lu baax dana yomb kon ala kulli haal kon ñun ñëpp neen góorgóorlu pour de jéem a def lu baax weer bii nii damay wax toujours ma ne weeru koor dafa doon weer woo xam ne maanaam yàlla moom waxut kenn na ko wooral ma jaarale ko ci imaam wala ma jaarale ko ci sëriñ bi ñu ñëpp ci bokk yam ñëpp ci bokk yam yàlla dafa wax ne kullu man xamale ibnu aadam lahu bépp jëf daal ñeel na jaam bi ila sawm ba mu des koor nag fa innahu lii man la ñeexal wa ana ajisi bihi itam man maa koy fay comme koor nag man la ñeexal man yàlla man maay fay koor kon ku woor rek koo waral sa bopp nga waral soo ñàkkaa war itam sa bopp nga trompé rek waaye boo xoree daal yow xooral nga sa bopp te lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci koor boo ko defee yàlla nee na man di sama digganteeg yow de dara doxatut fi lu dul dugal la xajana yàlla nee na man amana billah wa rasulihi wa iqaami salaat wa sawm ramadan waaye nag lii yëpp boo ko defee mu ne boo gëmee yàlla nga gëm yonentu yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga taxaw ci julli temm nga woor weeru koor léegi nag kaana xaqan léegi baxee ma ko li ma war man yàlla man dinaa ko def li ma war yàlla man yàlla li ma war dinaa ko def li ma war nag mooy an yudxulu janna ma dugal la xajana léegi nag bu dee ne yàlla nag moom sant na la lii yow boo ko defee da nga dugg àjjana soo ko defut itam yow lim la sant moom nga defut sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne xam nga weeru koor bii nii weeru koor maanaam nit ñi dañ ci war a taxaw tem pour def ko bu du dara sax maanaam boo koy def yow sa wér-gu-yaram la bu du dara sax waaye yàlla mi la xam ne moom moo la sant na la def ko te boo ko defee moo fay la te yow yoo ci xamee wér kon wax dëgg yàlla kenn waru ko sàggane kon ala kulli haal ñi ngi sant yàlla bu baax sallallahu alayhi wa sallam deli waxaat ne man fara bi duxuli janna man fara bi duxuli ramadan xarama ji sa xala niraan mu ne képp koo xam ne bëgg nga ci dugg ak weeru koor mu ne kooku dee yaram moom xaraam na safara comme yow weeru koor baa ngi ñëw ngay bëgg ci dugg ak weeru koor boobu mu ne yow dee sa yaram xaraam na safara kon ala kulli haal weeru koor li ci ne ci ngënal kenn xamu nu mu toll sallallahu alayhi wa sallam itam mu dellu wax mu ne asaa'imuuna yanfa'u min afwaahim mu ne asaa'imuuna way woori yanfa'u dana gongee ko min afwaahim ci seen gémmañ yi riixu miski xet ak miski yow mi nga xam ne yow a ngi woor sa gémmañ gi di am xet ba yow mu lay xaw a jaaxal sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla mu ne loolu moo ko neex
yéen ñi nga xam ne yéen a woor ba seen gémmañ gi di am xet nii sallallahu alayhi wa sallam mu ne loo riixu miski la mu ne gëtt ak miskil xam nga gongeeku maanaam gémmañ goo xamante ni mu ngi xaw a doy waar tuuti boo ñàkkaa lekk ñàkkaa naan sa gémmañ gi dafa xaw a doy waar léegi nag mu ne yéen fon loolu nag dana gilleekoo dana gongeekoo min afwaay ci seen gémmañ yi ba yow mu laal parfum miski parfum boo xam ne parfum bu neex la mu ne yow nga laal ko di dox romb mbooloo mi mu ne gis nga parfum bi ni muy gillee noonu di neex noonu mu ne noonu maanaam sa gémmañ gi noonu lay mel riixu miski léegi nag wa tuudo luhum mu ne des na wa tuudo maa idal taxtaar si mu ne des na leen di taajal taabul boo xam ne ca suufu xaras la wa naasu fil hisaab taabul bi nga xam ne ñu ngi leen ko taajal ci suufu xaras te booba nit ñi si seen bopp ñoo xam ne duñ daan woor ñu ngi leen di xisaab yow mi daan woor fi ñu dajalee nit ñi ñëpp a ngi jàq ku nekk da tal sa bopp sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñi nga xam ne den daan woor ñoom den leen di taajal taabul boo xam ne yaxkulu naasa ñoom ñu ngi lekk minha ñu ngi lekk ci taabul boobu wa naasu fil xisaab te xam na ñoo xam ne ñu ngi leen di xisaab léegi nag comme ñuy woor ñoom la ñuy taajal taabul boobu noonu ca suufu xaras ñoom ñu ne di lekk ah wax dëgg yàlla nag yow itam nag bul sàggan nag ba ñàkkaa bokk ci ñuy taajal taabul te am na ñoo xam ne soo leen taajalee taabul ci bis boobu noonu xam naa ne moom den kontaan ndax am na ñoo xam ne moom bëgg neen taawul waaw waaye wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla daal bu baax rek di wax rek ne darso bi bëggoon neen mu gën a gudd waaye comme heure bi da nga koy tënk bàyyi ñi yemale ko fii rek incha allah ñi ngi sant yàlla daal bu baax rek di wax rek ne weer la boo xam ne daal bu ci kenn sàggan gis nga yàlla jaam yii indi xut leen fii pour ñoom ñu ne fi nii di walaakaane di dem gis nga yàlla ba mu bindee nit boo xool li mu bind jaarale ko fu mu ko war a jaarale boo xool nit ki dama ne fa tabaarakallahu ahsana xaaliqin man yàlla li ma bind moo rafet du ma xaar ñu naan ma yàlla li nga bind dafa rafet man gis naa ne li ma bind dara gënu ko rafet mu ne fa tabaarakallahu ahsana xaaliqin xoolee fu mu ko jaarale rek fu mu ko jaarale ba mu wàcc mu xool ko nag ne sama bind bi moo rafet parce que nit bu defee nag loo xamante nii nag am na koo xam ne nag bu defee loo xam ne rafetul xam ne rafetul waaye boo defee lu rafet da ngay yow maanaam bañ lay wax ne li nga def rafet na sax yow yoo ko njëkk a wax sa bopp yàlla ne moom noonu la def dafa bindi nit xam ne nit dafa am qualité nit warta ne fii de doyet yi nit warta ne fii de kayang-kayang yi warul dugg ci lu kenn xamut nit dafa war a jub war a baax gis nga ittaqoo laa wabtaxoo ilay wasila gis nga nit warut maanaam wasila nit foog bu sàkk ko ki nga xam ne moo lay teg ci yoon bi yàlla mi nga xam ne moo ñu bind moo wax lu yaa ayyuhal islaam ne ittaqoo laa wabtaxoo ilay wasila foog nga sàkk wasila boo xam ne moo lay teg ci yoon bi ñun ñi ñëpp ci loolu leen nekk dëgg la bëgg neen yàlla ragal neen yàlla topp neen yàlla waaye am na koo xam ne moo ñuy teg ci yoon bi ñu jub di jéem a roy di ko jéem a roy te kooku noonu moom roy na yàlla bu bare léegi nag yow itam boo ko roy yàlla rek ngay roy kon ala kulli haal nit nu ko yàlla bindee yàlla dafa wax ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun bu leen yaakaar ne dama leen bind ngeen ne fii nii di fox bindu ma leen ci fox li ma leen bindee mooy ngeen dellu sama borom dellu leen ci man fa firoo ilallah yéen ñëpp daw leen jëm ci man yàlla maay ki nga xam ne ku daw ñëw ci man su ma la defaree ba pare rek wax dëgg yàlla dootul bon te weeru koor loolu laay addil nit gis nga weeru koor nii gis nga képp koo xam ne yow a ngi ci di def lu bon ne ko ci képp koo xam ne yow a ngi oor mu lay terexul la maanaam def lu bon wala terexul la grand place yi di wax loo xam ne du yoon terexul la fu la neex dem woor leen wax sa tànk yi dafa war a woor seetal foo koo teg ba dem fa sa bët yi dafa war a woor seetal foo koy teg sa nopp yi dafa war a woor seetal noo koy déggee sa loxo yi dafa war a woor seetal foo ko jàppee sa gémmañ gii dafa war a woor bu ci wax loo xam ne du loolu da ci wax jàng alxuraan mu ngi fi tudd yàlla mu ngi fi gis nga sa bët yi nii gis benn waaye bon mu ne ma waaye man léegi man daal dama dégg ñu ne daal léegi daal maanaam jigéen boo ko xoolee benn yoon maanaam amul bàkkaar man ngoo xool benn yoon du mooy amul bàkkaar man waa léegi su ma ko bëgg a xolaat mu ne ko loo cee xolaat yow kay loolu nga xamatu xolaat yow kay den la sant ne boo ko xoolee benn yoon kay bàkkaar muñ ci kay xool nga ko ba bàyyi ko bu jërul xolaat parce que suñ jamono ji léegi dafa doy waar man ngay gis loo xamante ni doo ko bëgg gis
parce que léegi dafa doy waar am na ñoo xam ne moom seen yoon neexu ci diine yi am na ñoo xam ne seen yoon neexu ci islam bi am na ñoo xam ne daal ñoom li ñu bëgg rek la ñuy def te lu la yàlla sant pour nga def ko wallahi boo ko defee rek doo ko rëccu loolu nag moo tax nit warut doxe di nit na xool fu mooy teg tànkam nit na xool li may wax nit na xool li mooy jëf parce que yow yàlla mi nga xam ne moo la bind moo jël responsabilité boppam ne la yow defal ma fay la comme jaar loolu ko ci kenn kay moom dafa wax ne defal boo defee man maa lay fay wax dëgg yàlla nag loolu noonu moom loolu moom dal na xel man yàlla man maa lay fay wa ana ajisi bihi man yàlla ci boppam man maa lay fay amul keneen ku lay fay bu dee nit ci nit la ko jaarale sax nga ne waaw wax dëgg yàlla moom mën naa jëm a doosi nii da la jëm a kii waaye moom jaarale ko ci keneen xam ne ne koor moom yombut koor moom lu métti la waa ji mu ne ma waaw yàlla moom lu tax mu wàccee koor ma ne ko yàlla kay lu tax mu wàcce parce que koor bi métti na nag xam naa dafa mel ni gars yi rek mu ne waaw bu ñëw ci man mu ne ma affaire bi mu ngi tàng jër nag boobu nag dafa tàngoon de mbooye boo xam ne nag mu ñëw ci man sax xam naa ne affaire bi tàng na mu ne ma daal man li ma laa laaj mooy lan moo tax yàlla wàcce koor ma ne ko yàlla lu tax mu wàcce koor mooy ma sàmbaak ma dembaak ñëpp ñi bokk ci yem ci rek parce que am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne amuñ léegi nag ñu am ak ñi amuñ ñëpp dañ cee bokk yem ci parce que lu tax yàlla ci boppam moom xam ne ne ki nga xam ne am na kooku noonu ak ki nga xam ne amut bu defee ñoom ñëpp ñu yem ci xiif ak mar ñëpp kanaa yow ku am ki kay da nga wax ne kii amut kay xaaral ma jël ci li ma am ma jox ko parce que ndimbalante la yow am nga ba pare kii moom amut léegi nag yow xam nga ne xiif ak mar soo xamu doon dana métti man ngay jéem a xut te doo am yow nag yàlla may na la nga am ba pare mu ne la ne comme xiif ak mar xaaral ma mosal la ko su ma la ko mosalee xiif ak mar ba nga xam ne lii nii métti na yow bu boobaa ëllëg da nga jël ci li nga xam nga xool kële miskin bële nga jël ko nga jox ko ci wala fuqara bële nga jël nga jox ko ci kon weeri woo xam ne weeri social la weeri dimbalante la kon képp koo xam ne yow a ngi ci dimbale nit wala képp koo xam ne lépp loo xam ne yàlla mu ngi koy def du ko digle yow a ngi ci wax dëgg yàlla sa fay gi dana leer te bu keregee doo ko rëccu waaye képp koo xam ne nag yow cee def na ko su du noonu itam bu bis benn ci itam dana métti yàlla daal moom daal bu santee bu diglee defal su teree bàyyil loolu daal moom mooy mbiram waaye nag am na ñoo xam ne moom seen yoon nexu ci waaye nag ala kulli haal dëkk bii moom dëkk xam-xam la dëkk bii dëkk njub la dëkk bii ñu baax ñoo fi nekk kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne ñun ñëpp neen góorgóorlu parce que lii nii yombut ndax yéen bët bi set yéen a ngi toog fii nii li yombut di man xam naa ne li yombut ndax lii xam naa ne yombut ndax topp nga ma ci te maa ngi daw rek xam naa ne yombut parce que am na ñoo xamante ni léegi sama classe gii nii léegi maanaam suñ dogee ba pare rek maanaam pour jóg dem du yomb ci ñoom waaw pour jóg du dog parce que bëccëg yëpp ji ngi ci activité di def yu ki xam kooku nag bu xasee ba toog nag pour yëgatu ko du yomb walaay waaye fii nii moom ala kulli xaal moom suñ makaan la suñ barab la tax xam ne fii nii bëgg nañ ko trop insha allah ñi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di wax ne imam lii rafet na te gis nga lii nii niñ ci góorgóorlu rek gis nga dëkk bii nii xale yeeg mag ñeeg ndaw ñëpp am xam-xam te lii nii maanaam ñi nii den ko war a jëmmal lii nii da nga ko war a jëmmal gis nga ñu toog bi dafa tuuti jumaa ji dafa waroon a fees del waaye li ma wax xam naa li ma jàpp ba jàpp ji de ba ñëwul waaw léegi-léegi moo xam naa ne waaye day ko def yëfi pasi rek waaw xam naa ci loolu lay dégg waaye imaam ñu ngi laa sant bu baax di lañ gërëm wax dëgg yàlla lii nii waaw li ngay def li ngay liggéey ci dëkk bi lu rëy la waxoon naa leen ne mën na la lii yow kenn mën nga ko yow da nga doon nit koo xam ne hubbu rayaasati bëggoo ci dara xam nga bu doon da bëgg na hubbu rayaasati ñun du ñëw fii di toog waaye moom bëggul ci dara moom bëgg na ñëpp feeñ ci lii kooku nag wax dëgg yàlla kooku moom mat imaam de imaam dafay hubbeeku lépp lu ñëw rek mu assate ko noonu la imaam di def te moom wax dëgg yàlla ndaw la suñu génération la ñoo bokk nekk fii mu bàyyi ji fii dem wuti xam-xam ñu itam ñu toog fi rek muñ waaw bu ñëwee itam li mu andi rek mu andil ñu ko itam ñu itam ñi ànd ci rek waaw di ci dem insha allah kon imaam ñu ngi laa sant bu baax di la gërëm ci loolu wax dëgg yàlla di wax ne kontaan nañ ci daara ji ñëpp di wax ne Ablaye macha allah xam naa ne xaw nga maa sunnal nag waaye lii yëpp sawaab la wallaay lii yëpp sawaab la ñu ngi sant yàlla bu baax rek di nuyu mboolem ñu fi teew rek di wax ne di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw ne ñëpp neen góorgóorlu ci weer bi weeri promotion la bu ci kenn yaafus weeri promotion la bu ci kenn yaafus yàlla daal leen defal ma fay la defal boo defee rek yàlla fay insha allah
ñi ngi wax wa aaxiru da'waana jërëjëfe Mawlana Cheikh.